andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu Sénégal maa leen yóbbante nuyoo suñu jeune frère détenu politique yi ñu jàpp ci kaso yi oo nañ ma rafetlu seen taxawaay oo nañ ma rafetlu seen ngëm-ngëm seen patriotisme oo nañ ma nee na ñoom ñëpp gis nañ yëg nañ taxawaay bi ngeen am ak bi ngeen di waajal ci journée demain bi muy le 17 ci wàllu taxawal suñu démocratie ci wàllu xeex suñu ak ak yelleef nee nañ ñu ngi leen di jaajëfal nee nañ ñoom def nañ seen wàll de mais nee na ñoom tamit gis na ni yéen a ngi def seen wàll te ñoom nee na seen xol seen ñaan yëpp mu ngi ak yéen te buñ sañoon ci seen wet la ñuy nekk taxawal drapeau bi taxawal le Sénégal donc ñoom nee nañ fier nañ trop ci jeunesse ci jeunes yi fi ñu nekk lu muy metti seen xol yëpp ci Sénégal la nekk ak lu koy libéré amuñu beneen xalaat buy lu luy libéré Sénégal nee na léeg-léeg nag ñoom nee na léeg-léeg li mën a defal seen kaso li mën a metti seen li mën a defal seen métti du xol ci kaso bi mooy bu ñuy xoolee gis ne seen peuple abandonné wu leen seen peuple abandonné wul xeex bi seen peuple mu ngi continuer di défendre drapeau bi dañuy xam que ni dans une révolution quand un soldat tombe beneen soldat day jël drapeau bi loolu lañ may yóbbante si yéen man it dinaa leen ko wax waaw ay kàddu ñaax la ay kàddu góor la ay kàddu patriote la parce que mënoon nañ nekk ci kaso bi xalaat galeeru kaso bi xalaat feebaru kaso bi xalaat yii ak laa mais yooyu yëpp dañ ko jéggi jiital drapeau bi dañ ko jéggi jiital libération seen askan donc ma leen di jox seen wàccuwaay ñoom ñi ci kaso bi di am honneur ak plaisir aussi yeggal leen seen message ñu bëri si ñoom woo nañ ma donc il fallait ma jàllale leen message bi ngeen xam ban yëg-yëg la ñu nekk ci kaso bi am ci yéen ban fierté ban espoir aussi lañ am ci yéen ak seen taxawaay nee na nag jot nañ écho yëpp nee na jot nañ ko te nee na loolu dal na seen xel te nee na loolu tax na ñoom kaso bi ñu nekk sax fàtte nañ ko ndax gis taxaw bi seen peuple taxaw loolu lañ ma yóbbante yi fale mu wax leen ko. beneen bi si topp dama koy gàttal rek te lu mënul ñàkk la parce que man du ma golowu kenn du ma saraxe ça fait plus de 15 ans 17 ans ma nekk si même combat bi du combat wu personne. mais aussi lu ñu dëgmal mooy suñu patrie ku ñuy gis ci yoon bi ngay lappi dañ lay fiir jàll parce que bu patrie bi soxlaa leneen existé wul te la patrie la religion lépp inclus lépp tout va de ensemble parce que boo ne mooy patrie mooy sa réew bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk di xeex dëgg di xeex ak yelleefu nit ñi pour que nit ñi égalité des chances am pour que nit ñi jot ci seen ak yelleef que injustice dañ kumba am ndey kumba amul ndey dañ loolu ku koy def yaa ngi jaamu yàlla. donc maa ngi wax ak sunu benn champion bu wax ay kàddu xam naa ni nag lim ci jublu mooy minimiser ma xam naa ni loolu mooy jubluwaay bi bon xëy na du ma sori sax ci wax ci loolu parce que loolu du information jàppe naa que ni ay waxam la moom champion bi su ma duggee nekk ci ay yenn détails xëy na dama ci mën ne ku ko bëgg a fenloo te kooku suñu champion la mënuñu ko fenloo naan mën nañ ko corriger nag parce que dëgg moom moo ñu gënal lépp mu ne xamul nit dof du gàcce nag wax dëgg yàlla parce que jàppe naa que ni booy yi ci kaso bi ma xam loolu valeur la quoi je veux dire y a des gars yu ma xam quoi si dëkk bi ay Hannibal Jim xam nañ ma xam nga ay ngañ dem ba Touré quoi je veux dire ñooñu yi me connaissent quoi te loolu noonu je pense grate la man je suis très honoré d'être connu par ces gens après bala je respecte xam nga moom taxaw nañ waxtaan jox naa ko ay conseils nga naa ko poids bi nga jël poids bu njëkk baa gënoon jamono bi ngay bëri di def ay rotation mu ni ma oui ñu waxtaan si man ak moom ak baxaw mën na génn fen loo ma peut-être wala mu dëggal ma mais xëy na jubluwaay bi mooy suufeel nit dof mais bu fekkee loolu mooy lay jàppe ne mooy suufeel nit dof non déedéet maa ngi jégalu champion man nag bëgguma la manquer de respect xam naa ni champion nga je t'ai respecté daanu nga fi ma oo la encouragé la j'espère que fàtte woo ko ñëw nga aussi sama buntu kër ji ba ñëw taxaw ak baxaw ñu waxtaan
donc je te respecte yàgg naa aussi wax ci yow lu nice comme quoi que ni donc man moom Modou mooy sama mbër wax naa ko fépp si kanamu caméra yi et tout Modou mooy sama mbër. après Yékini moo nekkoon sama champion bi Yékini bàyyee Yékini Modou laa doon supporté donte aussi yàgg naa respecté ñëpp man bëgguma koy tuutal champion. Lac de Guiers bi ko booy de saaga si dama génn jëlal ko part parce que champion la man j'aime pas ñuy dund champion bu ñu ko daanee daan bu ko metti sax daf may metti Modou bi ko Balla daanee daan bu xaw am humiliation boobu mais loolu ça m'a blessé ba léegi nii bu ma gisee yooyu daf may blessé ñëpp xam nañ ko si man mais bu dëgg jotee aussi dañuy wax dëgg am na loo xamante si ni soo ko waxul da ngay nekk naa fekk parce que fii jamono toll aussi am na foo xam buñ fa toll dafa mel ne nga taxaw France wala diggu France nga ni comme neex nga ni Hitler laa faral day xaw compliqué bu ñu xamee li Hitler def lépp am na fu ñuy toll si mbir mais bu nit taxawee na man gis naa nit xam naa ne nit day rey xam naa nit day jàpp di tëj xam naa ne nit ñoom ñoo teg sama askan coono bi xam naa ne nit ñoom ñoo sàcc samay alal lu réew ñoom ñooy jël suñu institution yi def ci lu leen neex ci tëj ay nit làkk ay nit su nit taxawee ne man ñooñu laa faral day xaw a compliqué dana xaw a compliqué quoi surtout ñoo xamante si nii aussi waa ghetto lañ waa banlieue lañ waa doomu baadoole yi ñoom àndal ñooñu daal boo xoolee même équipe bi la quoi su amee ku rocceeku ci ñoom bëgg a dem jàppal loxo ñooñu noonu nga xam si ñooy sànq seen askan man loolu sama xel moo mënul accepté au fait am na nit ñoo xam ne dañuy bëgg a déduire samay wax quoi ça dañ ne ki mu faral la bëgg nañu faral il n'a jamais été question de ça déedéet loolu waxi naa fekk la ku ko wax waxoo dëgg ñiy saaga ak ñooñu nag amul problème man moo wax dëgg yàlla yooyu garaawul et puis réew mi ku pare jël ay bal pare tëdd ay kaso pare nga aussi dékku ay saaga amul problème boobu mais man noo mënu comprendre mooy et puis comme amalgame bi may wax bu gars yi def ay amalgame comme quoi que ni ki mu faral la bëgg ni ñu faral ça n'a jamais été question de ça mais dama ni ñun waa ghetto ak suñuy champion ak suñuy waykat mais ba ñuy rey suñu rakk yi mais saa waay loolu dañoo waroon taxaw mettitlu ko biñ leen di raafal di leen tëj di leen piéger ci ay WhatsApp di leen benn gayen bokk ci benn parti boole ñu bokkul ci benn parti ñu dem jëli leen wala mu saaga ki fay ñu jàpp leen mais je pense que suñu champion yi dañu war a taxaw bañ loolu mais bu ma gisee que ne si jamono jooju nag la ñoom taxaw di def ay conférence de presse di tatagal kii teg waa ghetto bi affaire boobu noonu di ko tagg di yëkkati loxoom mais man loolu su ma ko dénoncé wul damay xaw a nekk naa fekk te man nag wax dëgg yàlla respecté naa leen respecté naa liggéey bi ngeen di def te maa ngi ñaan nag bépp Sénégal mu respecté liggéey parce que man bugguma su may gis gars yi ba far dañuy topp seen mer sax ba xaw a saaga ay champion ci liggéey bi ñuy def déedéet nañu respecté liggéey boobu man je ma bëgg boxe donc mun ma bëgg boxe ñëw fii di xas ay mbër c'est impossible ñoom ci liggéey bu ñuy def dama leen respecté parce que bu dul dara nañ xool ci ay Gris Junior ay Niang bu ndaw ay kaneen ak kaneen des gens yoo xamante si ni bu ñu jëlee kàddu aussi dañuy wax lu nit mën a dégg donc bu ñu xas liggéeyu jàmbur ñooñu mën nañoo nekk président mën nañoo nekk député mën nañoo nekk ay noble ci dëkk bi mën nañoo non bu ñu xas seen liggéey kenn du xas liggéeyu jàmbur bu ñu xeebante ay champion lañu mais nag duñu leen bëgg mu ko ba ànd ak ñoom ci suñu torox tànge ala kulli xaal xalaatuñ ko système bi ñu bëgg a yeew di ñu woo naan ñu jàppale ànd leen ak diw wala ñu yëkkati ay loxo diw wala ñuy wan nga diw mooy 5e président mais loolu mooy yeew ñu ci suñu torox tànge mooy yeew ñu ci dictature mooy yeew ñu ci justice arbitraire mooy yeew ñu ci ñuy raaful booy ghetto bi leen tëj ci kaso bi loolu mooy yeew ñu ci lii nga xamante si nii ñu ngi xëy di ko jooy ça fait plus de 70 ans ñu koy jooy mu accéléré wu ci 12 dernières années yi bu ñu gisee kenn koo xamante si ni jàppe woon ne ñun ñoo far jàppe woon que ni ñun ñoo ko daan jàppale jàppe woon que ñun ñoo ko daan ndamoo jàppe woon que ñi kii suñu champion la bu kooku nañoo ànd leen toujours ci lii suñu xol yi day am nu mu ko gisee on est obligé de le dire on n'est pas là pour dal fii bu dara deseglul nii ñu ne non ñii dañoo populaire nañ leen moytu suñu non la vérité il faut le dire am na loo xam ni waroo koo wax xam nga quand le mal et le bien taxaw amul foo nekk naa ko ku nekk nañ bàyyi ku nekk def lu mu sentir wala wax fu mu far mais non est-ce que nit mën na taxaw ci Sénégal ne man damaa bëgg góor jigéen ñi nañ jàppale góor jigéen parce que man loolu laa sentir est-ce que nit mën na ko wax bu foo xam bu ñu fa tolloo li jamono ji laaj ak li bon sens laaj mooy am na fu la nit ñi di teg ak looy doon mënatoo jël yenn position yi parce que bu ñu nekkul woon ci ay tooñ nekkuñ ci yëpp mais lii yëpp kenn du ko wax kenn du fa toll bu ñu nekkul woon ci ay tooñ mais ci ay tooñ la ñu nekk ci dictature la ñu nekk mais naka la ñu nekk ci dictature nit na man damay dem jàppale dictateur bi et puis ñu ne kenn du ko wax loolu ban façon xalaat la loolu xel mënu ko nangu tey ji bu nit ñi nekkoon ci seen domaine def ci seen ay affaire takk seen i ngemb gagné seen ay millions est-ce que dina am kenn ku leen tudd kenn du leen tudd dañ leen ko yéene
comme ni ñu ko doon defee mais bu ñu wëlbatikoo aussi ñëw di jàppale suñuy bourreaux les gens suñuy dictateurs les gens qui nous mettent en prison gratuitement les gens qui nous tuent les gens yu jël ay nerf di ñu dóor suñuy gisee ñoom ñu bëgg a jàppale ñooñu mais il faut ñu am beneen regard si ñooñu il faut mu am aussi benn certaine vérité bu leen wax. non il n'a jamais été question de forcer nit pour mu faral diw loolu waxi dof la et puis nit ñi bu ñu la bëggee diaboliser dañuy tënk say wax rek daat ne lii la loolu mooy waxi lan est-ce que nit ñi bu ñu nekkoon seen domaine di daan di lekk seen xaalis di dawal ay oto nit ñi dañ leen fay fekk di leen wax dara kenn du leen wax dara mais danoo fekk ñun ci li ñuy gaañ diñu mettital diñu tax ñuy jaar ci géej gi du dee diñu tax ñu nekk par milliers ci kaso yi diñu tax ñuy gis ay armes de guerre ak ay boy yuy dee ci kaso bi mais ñu bëgg ne lii na sax lii na fi nekk lii na continuer mais loolu ñun duñ ko mën a nangu c'est-à-dire que ni ça dépasse de loin faralal Real ma faral Barça wala faralal je sais pas ce n'est pas ça dañu xool ci contexte bi ñu nekk il faut ñu xool contexte il faut ñu xool ki nga xam ni ku fal ak ñoom ñu jàppale que ni dañ ñoo bañ il faut ñu xool koo kan la ak lu mu ñu def comprendre nga am na koo xam ne guddiñ toll ni ku téye loxoom ñun dañuy jàpp ne yow dañ ñoo bañ dañuy jàpp ne yow suñu toroxtaange nga ñu yéene dañuy jàpp ne yow dictature nga bëgg mu continuer Sénégal dañuy jàpp ne que ni yow li ñuy def ray yi ñuy rey ci ghetto bi raafal gën ñuy raafal di ñu tëj ci kaso yi justice bi nga xamante si ni mu ngi ñuy jàpp di ñu tëj par mu ay weer jàpp ay Oustaz Assane Seck tëj leen ci kaso yi jàpp ay ñeneen ay Cheikh Bara Ndiaye jàpp ay imam Ndaw ku ne ñuy jàppale ñun dañuy jàppe que ni yow xanaa kon gisoo loolu wala da ngaa bëgg ñun ñu continuer di dund loolu donc buñ gisee kenn ku ñëw jàpp ci loolu ñun dañuy jàppe que ni kon kii bëgg nañu wala bëgguñu kii il est des nôtres wala dafa bëgg dictature bi mu continuer wala dafa bëgg ñii di ñu dóor ak di ñu teg coono continuer di ñu ko teg donc on est obligé de le dire. Il ne s'agit pas d'humilier ou bien de minimiser qui que ce soit. On vous aime tous. Moi, je vous ai toujours défendu. def naa ay émission ñu laaj ma ci affaire lamb ma wax ci lépp lu ma xalaat ci baax man du ma xeeb ñooñu noonu ay jàmbaar la ñu parce que li ñu am aussi dañ ko ñafe yéeg ci duni yéeg xañ seen bopp lu bëri tout le monde sait que dem yëkkati no pain no gain bi ñu doon wax dañoo am beaucoup de peine la ñu am avant tey ñu leen di fay ay millions ils méritent millions yi ñu leen di fay mais aussi ils ne doivent pas oublier leur peuple le bas peuple la banlieue le ghetto nit yu ñuy rey mënuñu leen fàtte mënuñu leen wan ginnaaw ñun ci loolu lañ leen di woo wala boog sax ñu maandu bu ñu dematul sax ba di ñu maandu mais mënuñoo fekk ñi ñuy dóor ñu dooleen ñooñu loolu ça signifie ce que ça signifie et on est obligé de tirer sur la sonnette d'alarme et on est obligé de vous dire cette vérité dëgg nag neexul parfois ñu wax ko nit ñi Sénégal parparloo bi ñuy demee on est trop émotif da ngay gis sax koo xam ne mi ngi ci combat bi taxaw naan la noo man diw laa faral mais comme neexal na nga nangam sangam ce n'est pas ça c'est beaucoup plus profond que ça kii tëj booy yi ci kaso yi man mënu ma téye sa loxo non kii ray booy yee kii demee noonu booy yi di dee par dizaine man mënu ma téye loxo kooku noonu te mënu ma comprendre kenn ku téye loxom une personne qui se dit nit ku baax nit ku am yërmande nit ku bëgg réewam nit ku bañ tooñ nit koo xamante si nii bëggoo ñu néewal doon nit je ne peux pas comprendre nga téye loxo ab tooñkat wala nga téye loxo ab raykatu nit wala nga téye ab loxo jaay faykatu nervi ne ko jàmbaar nga jaaraama bëgg naa ñi ma bëgg xool ñi ma bëgg naa ñu bàyyi la xel yow wala ñu fal la wala ñu ànd ak yow soo ko defee day xaw compliqué donc c'est ça le message à tous ces bouffons nag yi nga xam si ni ñoom ñoo nekk autour di def ay vidéo pour saaga les gars on est intouchable à ce niveau-là sur la vie de ma mère on est intouchable à ce niveau-là comme li ñu leen wax rek suñu degré de détermination on est prêt à prendre des balles on est prêt à faire la prison de nouveau kon des insultes ngeen foog ni lan la mën si ñu quelques débiles quelques suceurs de couilles yu taxaw fële di nit dof nana nii come on bro yeah man neneen yamba ji la neneen man du ma tux yamba man du ma tux yamba du ma naan sàngara man xaw ma sax lu muy saf sama àdduna maa léegi non ça seen waxi dof yooyu noonu yéen la concerné parce que seen niveau foofu la toll seen niveau ci débilité boobu la toll ñun ci mission bi ñu nekk comme on l'a dit dafa doy waar mission bi dafa yéeme on risque nos vies suñu bakkan nañu teg si xott yaa ngi dégg takk der yi mën nañu boom comme nervi yi mën nañu boom suñu lépp la ñu tayle yeneen golo yi ñëw naan ma non hip hop bi li hip hop bi laa dañuy dem si hip hop bi ñu laaj kan mooy Nit Doff je n'ai plus rien à justifier maa ngi ci peuple bi pour le moment te su ma paree maa ngi studio en même temps damay ñëwaat xoolal sama couronne fa ma ko tegoon ba léegi jotuñu ko te kenn du ko mos a jot ci ñoom je m'en bats les couilles des tendances je les respecte tous
ñoom bu la neexee ñu nekk si nekk seen musique c'est leur vie c'est leur choix mais man j'ai fait le choix de combattre je suis un combattant des libertés sama choix la man maa nekk si terrain bi bàyyi man yow fii ku fi def concert yëkkati ay nit yóbbu affaire yu kaaw yóbbu ko faneen ak faneen jël artistes yi taal yóbbu ay tournée man loolu mënatuma impressionner si àdduna mais il y a beaucoup plus important que ça c'est la patrie donc c'est un choix vous ne pouvez pas me minimiser ni m'insulter mënul nekk c'est un acquis lu ma liggéey ba noppi ba am ko la boo demee ci hip hop bi tudd sama tur dañ naan le respect mais loolu dama ko tayle bëgg sponsor musul tax ma abandonner sama peuple bëgg sponsor musul tax ma ragal a salir sama image bëgg sponsor musul tax yaa ngi dégg ma fuir samay responsabilité làqatu ci ay futilité bàyyi sama peuple je ne l'ai jamais fait jamono bi nga xamante si nii lu yëngatu ci réew mi nit daf moo ko yëngal jamono boobu laa jël lépp teg ko ci balance bi pour mu peser fii ku fi def concert ci kii la nga koy gisee concert bu mag ku fi dugg ci stade dañ naan la le roi des stades mu ngi nii yow yaa ubbi stade yi tey gars yi am fitu dem fa mais loolu lépp dama ko wan ginnaaw ñëw teg ko ci balance bi pour mu peser pour le bas peuple pour le peuple oppressé le peuple opprimé man ni ñii comme man ñoom ñoo ma def nit ki ma doon di ñëw di feesal sama stade yi di ñëw di jënd samay album ak samay t-shirt di woote ci rajo pour man kàddu boobu ñu ma jox damay ñëw taxawal leen loolu moo waral combat bi may mëne donc vos petits trucs là j'en ai absolument rien à foutre vous ne pouvez pas m'atteindre et vous avez beau insulter faire le clown ça ne m'intéresse pas il y a des gens qui ont payé le prix de leur vie ñoo ngi tëdd si tey si bàmmeel donc kon man je ne dois pas me plaindre de certains débiles yu ma saaga ndey wala yu jëlal par benn mbër wala je ne sais pas ay site internet yuy déduire sama ay kaddu ah def ko gros titre pour attiser la haine wala pour je ne sais pas comment dire nu mu tudd tàggee ma si marché bi pour que yeneen débiles yi ñëw wax des conneries donc ça c'était pour dire aussi à ces champions qu'on les aime bien qu'on les respecte qu'on est fier de ci liggéey bu ñuy defee tout ça mais bu ñuy jaawale pédale yi dañ leen koy fàttali ku leen mënta doon quelle que soit ta popularité soo jaawale pédale yi bëgguñu yeewaat ci suñu toroxtànge bëgguñu yeewaat ci dictature bëgguñu yeewaat ci benn système bu ñuy toroxal suñuy waajur bañ dee tey mu bëgg ñoo toroxal pour toroxalaat suñuy doom ëllëg dañ naan la ay champion nga ni ah ñun la bii duñ ci ànd ak yow et on est tellement déçu quand même sax nga ñuy jéem a forcer affaire boobu noonu donc loolu moo waral prise de position bi amuñ ci benn xama hésitation parce que c'est la vérité donc maa leen wax ñu respecter tous ces champions ci seen ay domaines suñu leen mën a jàppale ñu jàppale leen ñoom aussi ce serait préférable aussi ñu nekk avec le peuple le bas peuple piétiné assassiné suñ ko defee moo gën suñ ko deful aussi bu ñu jéem a imposer benn dictateur donc nañu leen respecter nañu bàyyi aussi di leen xas xam nga loolu aussi day xaw a prétention c'est pas parce que yow da ngay dem ci bureau wala da ngay dem étudiant wala da ngay dem faneen que da ngay toog nga xool kii ne waaye kii mbër ngemb di jéem non il faut respecter les gens ce sont des gens yuy liggéey mënoo ni respecter nga Mike Tyson parce que boxe lañ ko tuddee ba pare nga ñëw fii mu ànd ak suñu cosaan ak suñu aada nga di da ngay saaga liggéey boobu noonu déedéet ñoom nañu leen bàyyi ñu def seen job ñu respecter leen par rapport ak ñoom culture bu ñu représenté on ne doit pas les mépriser di leen comme si amuñu xel non combien de fois le kumal le Sa Thiès wax ñëpp kontaan ci kàddu yi ne rafet na combien de fois le Gris Bordeaux Gris mu ndaw wax ñëpp ne kii de jàng na alxuraan rafet na combien de fois ne kaneen kan il faut qu'on les respecte si seen li ñu doon bu ñu leen mépriser bu ñu leen aussi marginaliser wala ñu leen di jéem a génne société wala ci intellectuels yi non on n'a pas ce droit donc nañu leen respecter mais nag kenn duñu gololoo kenn duñu yeew ci suñu toroxtànge kenn duñu pousse ci ab système bu ñu piétiner loolu duñ ko nangul kenn ak champion boo mënta doon on sera obligé de te dire la vérité amuñu complexe kenn bu dee ragal nag moom suñu borom la ñu ragal mais on respecte tout le monde te on doit dire la vérité dañ koy wax jaar ci digg bi les gars big up on ferme cette parenthèse loolu la woon big up à tout le monde et le 17 continuer la mobilisation xippi leen ah taxaw leen temm taxawal démocratie suñu réew démocratie suñu réew nañu jaral ñun ñëpp ñu taxaw temm parce que bu ñu taxawal suñu démocratie réew ci dictature la ñuy continuer dictature mooy gis ngeen jàpp tëj oustaz jàpp tëj imam jàpp tëj télé tëj permanence politique tëj wax sa xalaat tëj waxul sa xalaat tëj partager reetaan tëj Papi Kara dee na meen Papito dee na bro oh Papito dee na meen Papito bañ ko reyee yàgg na Papito bañ ko defee li ñu ko def lañ ko rey xëy na dee final la def
gor la quoi il a pas fait grand chose ah affaire journal yooyu noonu yaa partagé wu Papito booy yaa di gras yu defi grand si temps bi booy ñu ngi seen jàmm oh man ay sàccikatu milliards ay trafiquants de faux billets man ñu ngi seen jàmm tey booy ñeneen ñi ngi si télé bi naan dama sama honorabilité dañoo yàq sama der maa ngi gis benn waay bi tudd Mame Mbaye Niang mu ne dañoo yàq deram honneur am mais Mame Mbaye Niang come on bro nga waxul Ousmane Sonko wala moom amul honorabilité lan ak lan nga wax moom Ousmane Sonko ban plateau nga taxawul wax ko lan nga ko waxul ci wàllu ñàkkal ko fayda ci wàllu dugg ci vie privée tudd ko yoo xamante si ni waroo ko tudd ñaata yoon nga ko def tey nga taxaw ci télé bi da ngay victimiser wu dañ maa tooñ yow kan ak kan nga tooñ yow li ñu lay jiiñ li la Sénégalais yëpp di jiiñ ah yoruma preuve de gars ana de preuve man yoruma preuve mais dama ne li la ñëpp di jiiñ bu dee dëgg la mais ak boobu xajul si àdduna xajul sax si bàmmeel dañu maa tooñ mais yow ñaata yoon nga tooñ Ousmane Sonko ñaata nga toog ci télé ne buñ la woowee da ngay indi ay image yu Ousmane Sonko teg ko ñuy xotaan ay vidéo ay journaliste ne bu ëllëgee du ma wax damay teg ci journaliste bi ci kiyam damay teg ci écran géant bi ngeen di xool du ma sax wax kooku dafa am problème avec géeñam dafa lii dafa la waaw tey jii ce sont ces mêmes personnes ñooy dem xam nga sama honorabilité dañ maa tooñ ku ma tooñ dañ maa tooñ xam nga Sénégal li mooy problème mu Sénégal aussi la même chose Bougazelli nii la defoon bi affaire bi jàllee génnaat moom xam nga parce que ils nous prennent pour des cons c'est ça la vérité c'est que ces gens pensent que ñun dul xalaat ces gens pensent que plus c'est gros plus ça passe boo assumer sa bêtise day jàll c'est ce qu'ils disent loolu la ñuy wax mais jàpp bi day na waar te xam nañ ñi ñuy jàpp ak ñi dul jàpp ñu bàyyi yëpp loolu laa yor askan wi daan la ñuy def faux billet à coup de milliards mais ñooñu saa waay ñoo dem ci kaso bi am na benn boy bu ma nekkaloon ci jeel bi mu ngi nekkoon njaago lañ koy oowee 10 000 francs lañ ko fekkoon faux billet da doon dawal saret quoi 10 000 francs boy bi def nañ ci kaso bi je pense 2 ans la def xaw ma 1 an xaw ma 2 ans xaw ma kërëb mais lu mu doon daw def na 1 an ci kaso bi 10 000 francs comprendre nga te doomu baadoola la doomu gétoo la saretam la yor di daw xamoo wóorul sax dañ koo nax jox ko 10 000 bi def na 10 000 def na plus de 1 an ci kaso bi après ñu jugé ko mu dem convoi bu demee convoi ça veut dire que lu ëpp 1 an la jël 10 000 francs lañ ko fekkal waaw mais am na ñu fekkal ay milliards tey ñu ngi fii di dox seen soxla xam nga milliards yooyu ñaata dégâts la mën def ci biir réew mi ñaata liggéeyu jàmbur lay daaneel ñaata doomu jàmbur lay ak seen loxo ñu yóbbu leen kaso ñaata dommages collatéraux la milliards yooyu di def mais il est où ce gars il est dehors mu ngi si biti mu ngi si jàmmam ak yeneen yu gars yi lim ak ay rapports yu ñu teg ay rapport Covid lu dul jeex mi ngi fii c'est-à-dire que ni boo nee maa yéen Oustaz Assane Seck lañ jàpp tëj ko ci kaso bi ay weer moi je comprends plus booy étudiants yi léegi rek am na benn booy étudiant bu ma woo ñama ñoo bokkandoo woon kaso ñun deux yi bàyyi nañ ñu mais bàyyeegu na beneen booy ñoom Yaya Bodian ñoom ko doon wax Yaya Bodian ak Daniel bàyyi nañ leen beneen booy étudiant mi ngi ci kaso bi ba léegi et y a d'autres étudiants et des élèves des professeurs ñu ni ma lan Bougazelli mi ngi si biti ak ku dul Bougazelli d'ailleurs donc xeex bi peuple bi di xeex fare wuñ ko ci mbedd mi yeewuñu rek ne dañoo réew nekkul ne xale yi dañoo am jot rek ne dañ xeex déedéet le problème mooy il faut être véridique réew mi li fi am doy na waar kenn mënu ko wax bu ñëwee donc lu ne Sénégal lañ nekk seen réew non c'est impossible mais léegi soo gisee ku bëgg a jàppale loolu man loolu sama problème c'est-à-dire que ni les gens pensent que ni yow da nga nekk dictateur imposé sa xalaat man c'est-à-dire que ni dama am problème su ma gisee nit ku baax une personne censée être quelqu'un bu bëri yërmande nit ku dëggu nit koo xam ne ragal na yàlla c'est-à-dire que ni kooku su ma ko gisee muy jàppale dictateur man damay dof comprendre nga dafa mel ne au nom de ma liberté nit taxaw diggu Allemagne ne diggu dëkk juif wala fenn wala Israël ne sama liberté la Hitler jaaraama jërëjëf Hitler ni ko nit ñi dul comprendre ne la mais naka nga mën a waxee loolu mais man ci état d'esprit boobu laa nekk su doon ay nit sax yu juddoo ci côté yooyu noonu xam nga tout va bien ils ont tout kenn jàppale wu leen seen parents yi dañoo judd fekk une cuillère dans la bouche ñooñu mën naa leen comprendre mais ñi ma mënul comprendre mooy les gars du ghetto les chanteurs du ghetto les champions du ghetto ñi nga xam ne ñoo boy ñoo ànd di ko xasal ba mu jël forme mais ñooñu bu ma leen gisee ñu bëgg a téye loxo les oppresseurs de ce peuple man day nekk problème si man sur la vie de ma mère day nekk problème si man
et je suis obligé de le dire nag nekkul ne j'essaie de xam nga blesser une personne wala tuutal benn personne non loin de là comme je l'ai dit je n'ai pas à me justifier eux ils savent je respecte mais am na ci domaine boo xam ni on est obligé de leur dire mais yéen lan ngeen bëgg lii ngeen bëgg mu continuer justice boo xam ni doomu baadoolo bi ci kaso bi lay fanaani imam yeeg yu mel noonu ku ci wax benn wax boo xamee ritel sax amul ñu ne la lii bu ko defee di ci tàng bi lañ lay yóbbu mandat de dépôt dossier yi nga xamante si nii saa yi laajul woon enquête dañ lay yóbbu fàttale ci kaso bi bëgg loolu ngeen bëgg mu continuer yow nga ne na lii continuer man de soo nee ni lii continuer jamono bi nga waxee na lii continuer damay tey say mbir xëy na de bu ëllëgee boo nekkee ci sa domaine mën naa la apprécier ci domaine boobu mais ci domaine bi ma bëgg a pousse damay tey ci say mbir bro man kenn du ma tuuti ci sama musiba ak sama toroxtànge par complexe wala par parparloo man ni du ma ko wax wala dama ciy ànd je le ferai jamais donc maa ngi leen di woo à plus xam nga TV yi plus de ngeen mën def la part des choses moyen d'émotion ngeen dem ak la raison parce que émotion mooy yóbbu parparloo yooyu yi demee noonu bu ñu laalee li nga bëgg rek nga dof non non il faut nga réfléchir WhatsApp lan moo nekk derrière tout ça qu'est-ce qui se passe lu tax ñu wax lii léegi lii nga def ràññatle pour que au final nga xam lan moo nekk derrière tout ça comprendre nga donc c'est ça l'idée maa ngi leen di d'après bi ma leen transmettre le message de booy yi ma woo nekk ci kaso bi maa ngi leen di ñaax yéen ñëpp di rafetlu seen taxawaay di leen wax que ni amul leneen la résistance mooy nga bëgg taxaw jël sa ak sa yelleef bi la constitution may nga bëgg démocratie taxaw sa dëkk nga bëgg démocratie sax sa dëkk nga bëgg tooñ ak injustice jóge sa dëkk loolu jaamu yàlla la donc fi ngeen nekk Sénégal yëpp ñu ngi leen di gis ñu ngi leen di gis peut-être ñun dañuy topp à la loupe la ñuy topp man ku mel ne man sama moo yëpp ñu ngi koy topp à la loupe pour xool lan lañ ma mën a topp lan lañ ma mën a daaneel chaque jour ñu ni ma tel renseignement généraux ñu ngi lay topp renseignement généraux yi ñu ngi sa kër 4 yi ñoo lay topp 3 yi ñoo lay topp yooyu yëpp xam naa ne mi ngi si man ñu ngi xool ban moo laa mën a wax bañ toppoo ma moo boobu wëlbati ko contre man. Y a la pression y a une grande pression la famille ne dort plus la maman mu ngi nekk si angoisse bu kenn xamul mais on ne peut pas abandonner gars yi joxe seen bakkan dem tëdd ñooñu tamit am nañ yaay Ousmane Sonko il a tout donné à ce pays am na yaay on pense que sa mère ne souffre pas amul ay jabar amul ay doom non bu ku nekk téye sa doom ku nekk téye sa mbokk téye noppil non fa lañ jëm dañuy abandonner les jeunes qui ont mené ce combat ak ñun ba dem tëdd ci bàmmeel loolu c'est être lâche loolu c'est être traître on peut pas trahir ces jeunes yi xam si nii ñoo nekkoon ci combat bi ba tey ñii ñu tëj leen ci kaso bi ñee dem tëddi bàmmeel donc bëgg sa nit bëgg sa doom bëgg sa mbokk c'est bien mais aussi am na des combats yoo xam ne ay combats de principe la ay combats de valeur la Palestine am na fu mu tolloon ñoom ñooy ñëw takk seen doom yi sax takkal leen ay laxasaay xam nga fee est-ce que ñaanal leen ne leen ayoo jàmbaar ca waar wa libérez votre peuple libérez votre pays Palestine am na fa donc suñu mbokk yi on sait que ne duñ lekk duñ daan on le sait àq la bu ñu leen di amel mais aussi suñu réew aussi aucun pays ne s'est libéré nii rek toog di naan ataaya y a un don de soi y a des sacrifices à faire y a des larmes y a xam nga y a de la tristesse y a de la souffrance derrière tout ça mais on est obligé de l'assumer parce que ça s'appelle une révolution on est obligé de l'assumer parce que bëgguñu nekk ay jaam bëgguñu des ci buumu njaam xalaatuñ ko si àdduna dëkk boo xam ne ñemeetoo tisóoli WhatsApp sax bu la nit ñëwee saaga sa ndey wala mu saaga sa leader da nga naan su ma fayoo dañuy génnee fayo bi yóbbu ma ñëw jël si ma offense au chef de l'État lañ may wax da ngay dem ba sa jëm sa biir dëkk sax mais on peut plus continuer ça mënu nekk on n'a pas abandonné dëkk tubaab bi ak privilège fa am pour ñëw ba suñu dëkk bàyyi li muy continuer on est obligé de le combattre donc ñu ngi woo ñëpp toutes les personnes yi nga xamante si ni am nañ dignité am nañ ngëm yàlla you know ñu résister man il faut résister il faut rétablir dëkk bi ñu joxaat ko ses lettres de noblesse il faut que dëkk bi état de droit bi ñu ko doon waxal bu njëkk mu dellu amaat ko démocratie bi ñu ko doon waxal mu dellu amaat ko dëkkul maa tey tëj nit ñi nekk ci assemblée yi saaga ndey nit ñi yónnee ay jigéen ay Koura Macky yónnee ay Fatou Temp jox ay Californie wëlbatiku jox keneen ak keneen ñuy menacer askan bi am une arrogance bu kenn xamul ñu leen di jàpp ak ay xaalis yu dul jeex seen kër yi di fa sàcc ay 1 milliard ñuy defar ay passeport diplomatique faux passeport diplomatique ñuy taxaw di saaga di wax lu leen neex ci jaamu yàlla yi di saaga ndey nit ñi dara lañ ci fekk te ku fay ñu tëj la ci kaso yi ñoom benn côté bi lu leen neex wax ils sont à l'aise ku leen porter plainte bi du aboutir te ñoom kuñ porter plainte ba 17 heures ñu jël si la ñu arrogant
ku wax ñun la waa toogal foofu bañ tëjaat sa ndey ci kaso bi yow bañ fekk la foofu yow dañ lay tëjaat ñu taxaw mu mën la dafa am ñaari Sénégal buñ protégé ak Sénégal boo xam ne mi ngi sur la sellette à tout moment moom mën na dee wala mu dem kaso loolu dafa war a continuer kan moo ñemee taxaw ne du Sénégal bii la ñuy dund tout le monde sait que ne Sénégal boobu la ñuy dund Sénégal boobu mooy suñu réalité ñun tey dafa am benn Sénégalais bu ñu jël pousse leen ne leen da ngeen am xalaat yu uuteeg ñun suñuy xalaat donc dinañ leen teg pression boo xam ni dootu leen xaj ci réew mi tey bu booy jaaree géej ci géej gi daw mais bu mu leen jaaxal bu mu jaaxal kenn tout s'explique boo nooyootul sa réew amatoo jàmm sa réew mënatoo def choix bi nga bëgg ñu appliquer la ko gisatoo sa bopp ci décision justice yi gisatoo sa bopp ci dara ci réew mi financement bu amee boo bokkul sax ci ay parti politique yow financement yooyu doo ci am mais booy yooyu buñ fa la ñuy jëlee espoir buñ demoon sax ba am benn leader ba indiwaat ci ñoom espoir bañ jàpp ci leader ba ni waaw kay kii moom jàpp nañ que ni dina indiwaat ñu jël leader boobu ray wala ñu tëj wala ñu def comme ni ñu def ñoom Thomas Sankara Mamadou Dia ñu fexe ñu ko faxamee booy yooyu fu ñu jëlee ci espoir booy ni ñu def ba duñ jaar ci géej gi lañu waxante dëgg désespoir moo tax ñu jaar ci géej gi échec boo xam ne kenn mënuñu toog sax di ci waxtaan maanaam nit ñi ku xool sax lii échec bii ñoom échec bi ñu am ci immigration bii booy yi nombre de morts yi waroon na tax ñu sanctionné leen votre sanction boo xamante si ni dañ leen di sanctionné wala ñoom lu ñu wax askan bi gëm safaan bi lu ñu woote askan bi bàyyi leen fi dem wuy ji safaan bi parce que bu ñu xoolee ñaata bakkan rek ñoo dee ndax seen cuune ndax seen ay détournement de fonds ndax seen ñàkk a jox priorité askan bi bu ñu xooloon ci loolu askan bi da leen war a boycotté bañ yëkka ni mere nañ leen au nom de booy yooyu yëpp dee ci géej gi maa ngi gis ay nit naan ñu xawma lan ak lan du ma dugg sax ci détail yooyu parce que da ngay ree ba sonn ay diversion la ay booy yi xam nga bateau yi booy yee leen di fay opposition yi yooyu du ma si dugg quoi ça c'est des débats yoo xam ni c'est tellement écœurant du ma si dugg quoi mais li demloo booy yi ci géej gi par centaine par milliers ñun xam nañ lan la désespoir la dëkk bi may ñu leen dara lu leen man ka ni suba dina baax boo nangoo géej gi nangu teer yi jox ko ñeneen nga jox leen teer yi ah booy di xëy bëgg liggéey duñu liggéey location bi fàtt leen ñu toll ci bëgg jabar sañu ñoo takk jabar ndax la cherté de la vie ñi ci am jabar dañuy dem ba fatt affaire yi metti ñu mus nombre de divorce yi kenn xamul nu mu toll booy yi xëy di gën a angoissé di gën a stressé booy yi xëy di gën a jommi di gën a jàpp seen cuxel yi di wokk ndax xamatuñu fu ñuy dem booy yi bis bu ñuy daw di songu géej ga bu mu la bett lii lépp misère moo leen ko yóbbee lii lépp échec moo leen ko yóbbee de l'autre côté ñu gis ay ñu tekkiwul dara ñu naan ñu dañuy jënd ay appartement 200 millions dañuy jënd ay oto 100 millions ñoom moom immeuble diw ñoom ñoo moom immeuble moom booy yi fu ñuy jëlati courage booy yi fu ñuy jëlati lu tax ñu toog ci réew mi lan moo tax ngeen wut yeneen explication tout le monde sait que c'est l'échec de Macky Sall bu booy yi jaar ci géej gi daw di dugg ci géej gi te loolu kese doy na motif pour nga bañ Macky Sall li des sa àdduna doo voté lu ànd ak Macky Sall ak loolu Macky Sall bëgg d'autant plus que ñu ngeen bu benn waay koo xamante si ni Sénégal koo ko laaj am na idée bu mu am ci moom par rapport ak alal ji mu yor Sénégalais boo ko laaj kooku ñëw nañu lii ngeen di dund nii moom laay continuer su ngeen ma falee mais ça veut dire que ñun xanaa nag ñun ay dof lañ koo dégg mun na dund bi koo dégg mun na location bi koo dégg mun na paj mi kenn amatu ci accès koo dégg mun na hôpitaux yi boo fa demee lépp cher koo dégg mun na ndaw ñi amuñu xëy booy ñu ngi jaar ci géej gi dee benn waay ñëw nañu su ngeen ma falee man lii laay continuer waaw mais nag Sénégal toroxal sa bopp nag nit ku yàlla yëkkati nga bëgg a toroxal sa bopp mais loolu saa waay loolu nag nit foofu la mën a yam ci bañ boppam kan ci ñoom moo war a mën a ñëw taxawati wax lu dugg su nopp ñaata yoon lañ ñu wan seenug mbon seenug iyaan seenug dëng seenug jubadi seenug parparloo seenug jeng ñaata yoon lañ ñu ko wan ci preuve yu dul jeex waa léegi au nom de lan ñun nit ñi war a waxati sax benn mot salaamaaleykum sax bu ñu ko wax waruñu leen wax waaleykum salaam tout ça ci say milliards sa ennemi la 1 milliard 2 milliards 3 milliards 8 milliards 29 milliards 36 milliards projet bu ne lii ba ne laa ñu ne comme yàgg milliards yi say ñaan ñu non le projet a échoué mais amul rapport du man maa ko lekk projet bi daal xaalis bi daal moo say ay nit taxaw naan non c'est que projet bi sax baaxoon na mais ni ñu ko doxee di ko wutal ay lay on parle plus de projet bi baaxoon na wala du baax xam nga lan la ñuy wax pourquoi l'argent a été volé pourquoi mu am ay trou de milliards et milliards pourquoi tubaab yi gis nga tubaab yi suñu génnee 1 milliard d'euros ne dañuy tabax ab monument
boo fa ñëwee 1 mois après da nga fay fekk benn monument bu yor jëmmi 1 milliard d'euros tubaab bi laa la wax de suñu génnee 1 milliard ne dañuy tabax ab piscine soo ñëwee 2 semaines après da nga fa fekk un piscine qui équivaut à 1 milliard 1 semaine après wala 2 semaines après mais ñun saa waaye dañ naan projet de keese xaalis bi lépp ci turu askan bi ñu toogaat quelques mois ñu ne ñu xaalis ba say na ñu naan amul rapport ñu naan ku am preuve génne leen preuve yi teg mais waxuñu loolu finalité bi mooy projet ba ngeen waxoon ba ñu génnee xaalis teg léegi ana projet ba ana lam ñu apporté wala xaalis bi ngeen ne dafa say anamu on parle de ça on parle même plus de rapport wala ñuy wax que ni xaalis non mais ça c'est très grave les Sénégalais yi léegi kan moo lekk les gens yi mangent plus nit ñi dañu xiif nit ñi dañu sonn njëg yi gën a cher xaalis duggul njëg yi gën a yokk ah mais bu leen kenn enchaîné ci lii daw leen ci bi ngeen di am tànk daw leen ci bi ngeen di am tànk refusez ça vous n'êtes pas des esclaves ce sont les Sénégalais nit ñi am ne papa ak yaay fii ñoom yéen nan ngeen am papa ak yaay nationalité sénégalaise carte d'identité comme vous lu tax ngeen nangu nekk seen i jàmm lu tax ngeen di nangu quelques-uns bien organisé oto bu rafet waaw sama ñetti abdo bi sama costume bi ñu ñëw nga war leen complexé lu tax nga leen di complexé au nom de lan ban kii lañ la wan ban valeur lañ la wan lu war a tax nga nawle wante ak ñoom si ce n'est des voleurs wala des gens qui protègent d'autres voleurs non waroo leen nawle waroo leen sax déglu foo leen dégg leen ci bu ñu ñëwee nan la ay parrainage yu mel noonu nga dàq leen ci xaj et puis c'est tout nga dàq leen ci xaj parce que du ngeen ay jaam juruñu leen pour ngeen nekk ay jaam kañ ngeen nekk ay jaam seen biir dëkk su fekkoon dëkku jàmbur la ñu teg leen pression on peut comprendre que ni dëkku jàmbur ngeen nekk seen propre dëkk booy dañuy yeewuwaale léegi cette peur là dañ koy yeewuwaale journalistes yi ñii ñu ngi leen di caxabal ñii ñu ngi leen di topp à la loupe di xaar benn mot de travers ñu jëli leen mais ñun ñëpp dañuy seetlu ana yeneen journalistes yi ana Madiambal Diagne qu'est-ce qu'il n'a pas dit moom Madiambal Diagne ah qu'est-ce qu'il n'a pas dit sur la mort des gendarmes Bah Diakhaté qu'est-ce qu'il n'a pas dit sur la mort des gendarmes Madiambal Diagne qu'est-ce qu'il n'a pas dit sur les juges le juge là buy jugé woon l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bu njëkk qu'est-ce qu'il n'a pas dit sur ce juge c'est un journaliste mais les autres c'est des journalistes ils sont où les autres journalistes mais regarde les Pape Alé et tout ça la pression qu'ils vivent seen famille seen ay doom seen ay mbokk Pape Alé Niang bu xëyee këram wóoru ko ndax dina dellu si waat buy dox mi ngi gëstu parce que xam na ne ay RG ñu ngi koy topp wala ay nervi ñu ngi koy wër pendant ce temps d'autres journalistes ne sont pas inquiétés te ñu ngi wax lu gën a graaw si réew mi mais loolu dafa war a continuer loolu dañ ko war a continuer dañ ko war a nangu mais loolu sax lu tax ñu war ko nangu au nom de lan ragal yëpp yàlla la nañ ñu tëj wala ñu rey ñu mais on restera digne et dans l'histoire on va écrire à nos enfants que on n'a pas baissé nos frocs comme des tapettes ñu ñëw di ñu piétiner personne ne nous piétine et loolu dañ ko war a bañ lu tax ñu ñuy piétiner au nom de quoi est-ce que ce ne sont pas des Sénégalais yu dëkk Pikine dëkk Diamaguène dëkk Kédougou dëkk Kaolack comme nous et au nom de lan ñu làqatu su ginnaaw su day institution ñu nekk seen ay jàmm qui d'entre eux est inquiété combien de milliards lañu dégg poste jamonoy temps Siré-Dia nangam ñu demaat ci dégg Omar Niébé ñu déggaat beneen rapport ñu déggaat fenn comme nan ma wax une seule personne qui a été inquiétée mais c'est impossible sur 12 ans kenn ci ñoom du dem kaso c'est juste ñi far yeneen côté yi ñooy dem ci kaso yi ci 12 ans ah man je comprends pas dafa am ñaari Sénégal wala nu mu demee noonu tous ces gens là ñu fi tudd mais pourquoi ils ne sont pas inquiétés lan moo tax benn côté kaso ñooy dem tëdd ci jël liñ fi dégg mooy li flagrant bu munul flagrant te bu ñu leen tegee loxo fi ñu leen koy tegee lañ ko teggilee parce que Bougazelli ci liñ ko jàpp vidéo bi tout le monde l'a vu bi muy teg tànkam kaso ak bi muy génn benn la mais Oustaz Assane Seck Cheikh Oumar Diagne quel danger le représenté ci Sénégalais yi Abdou Karim Gueye ban danger le représenté ci Sénégalais yi ñooñu ak Bougazelli kan moo gën a nekk souffrance ci ñun kan moo gën a nekk risque ci ñun mais ñoom ñu ngi toujours en prison Azoura mi ngi feebar ba guddi toll yi ñu la Azoura pratiquement aveugle Azoura mënatul dox mi ngi ak ay lii mënatul la te Azoura il a pas posé de bombe il a tué personne il a juste dit sa pensée aussi maladroite soit-elle mais il a juste dit li nekk ci xolam Azoura bu weesoo commissariat nga di ko wax bi waroo ko wax wala juge na ko wax bu mel ni boo ko defee dama lay jàpp mais il ne doit pas croupir dem bay waaj a dee ci kaso bi Azoura mi ngi waaj a dee ci kaso bi
buñ ne Diop Taïf ñu ne liberté provisoire ñu def appel pour mu gën a toog ci kaso bi Lamine Niass xale bu ndaw bu dëkk Mbour booy bu deful dara il est toujours en prison waaw mais nag come on man xam nga non mais xam nga affaire yi nag bon naxante la naa fekk sa ceeb a ngi niin tu fais semblant nelawal ñenn ñi pour dunde seen dëtt ak seen deret di nga ko tudde nu ne tu vas essayer de formuler les mots à la base et au final fen ak dëgg y a pas à réfléchir si tu fais le choix de soutenir le mensonge yow ak yàlla la yow ak say dëkkandoo la yow ak victime yi nga xam si ñoom ñooy souffrir ci affaire bi yow ak ñoom la si tu fais le choix de soutenir tooñ yeeg yu mel noonu yow ak sa conscience la yow la ak sa conscience mënuloo fekkee lu mel noonu nga noppi nga appuyer ko ñi nga xamante si ni yëpp ñu ngi koy def nag ñoom la ak seen conscience mais li xew Sénégal waaw man ça me désole ça me chagrine damay toll foo xamante si nii et puis voilà mais ne vous en faites pas pour ma petite personne je suis trop petit par rapport à ce combat les gens qui m'insultent qui m'attaquent on na da ngaa bëri wax da ngaa lii ok continuez je sais que je vous dérange parce que dëgg bi ma leen wax moi je porte mes couilles loolu la ñeneen ñëpp di xalaat même les autres artistes li may wax ñoom a gën a xam kenn ci ñoom bëggul Macky Sall de la plupart ci ñoom xam naa sax ki mu bëgg ils ne veulent pas assumer seen ngëm-ngëm loolu seen choix la comprendre nga li ma lay wax est-ce que mais dama ni man vous pouvez rien contre moi je sais que li ma leen di wax dana metti seen xol yi parce que c'est la vérité te man je n'attends ni de l'amour ni de la haine ni comme j'en ai absolument rien à foutre xam nga laa bëgg quitte avec ma conscience avoir le sentiment de servir mon pays de dire la vérité de wax li nekk sama xel même su ma dee juum je suis sincère avec mon peuple toutes ces personnes à qui je dérange mais gardez votre mal en patience mais tant que ce combat là mu ngi fi man je ferai partie des gens yi mener le combat avec mon peuple c'est tout donc restez mobilisés demain c'est un jour de libération demain c'est un jour boo xamante si nii suñu réew daf ci war a moom boppam démocratie dafa war a jugaat taxaw tooñ gi dafa war a dakk parparloo bi daf fi war a jeex donc maa ngi leen di wax yéen ñëpp continuer partager jël leen seen drapeau yi génnee leen ko jënd leen ay drapeau mais yéen ñëpp na ngeen xam que ni vous menez une résistance boo xam ni seen constitution moo leen ko may lorsque vous vous sentez opprimé de manière injuste seen constitution moo leen may ngeen résister donc yan ñi ci des yëpp ay nappaate la ay tooñ la ay xuuxalaate la nama ni neewuñu kenn nga nekk hors la loi mais la résistance suñu constitution moo ñu ko may nekkul ne un tel ou un tel moo ñu koy xañ te am na fooy tollu pour say doom pour sa ëllëgi doom pour sa ëllëgi réew pour rétablir la vérité engagement dafay nekk ci yow un devoir une nécessité donc nekk leen ci dynamique boobu noonu résistance boobu c'est un devoir ak fi jamono toll seen patrie moo leen woo seen patrie moo leen soxla ci résistance donc c'était ça le message nekk leen ci jàmm yéen ñëpp et partagez le live et comme ni ma ko waxoon kon rek le 17 amuñu beneen yitte bu dul le 17 li nekk ci biir le 17 moo tax ñu def ko yitte te li nekk ci biir le 17 loolu mooy suñu avenir loolu mooy suñu espoir suba loolu mooy li war a xàll yoon bi pour suñu doom yi ñëw ëllëg loolu moo tax le 17 bi c'est super important xam ngeen ne c'est extrêmement super important le 17 suba def leen ko seen yitte la famille peace and love restez patriotes restez concentrés restez dans la résistance et n'ayez peur que de Allah et n'ayez peur que ngeen nekk ci lu dul yoon nekk leen ci li yoon mais exercez votre droit à la résistance. Brak nekk leen ci jàmm.